اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في نورك من الأنوار القدسية صلاة دائمة بدوام ذاتك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi ziar bu baax te nuyu sama mbokk taalibe yëpp, nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñooy teewlu vidéo yi di ko yaatal di ko rafetlu. ñu leen di ziar bu baax a baax a baax di ziar bu baax suñ mbokku taalibe boobu suñ góora ñi nga xamante ni mooy yëkkati salaatu ala nabi yu am solo yooyu. di ziar bu baax tamit suñ jëwriñ suñ xarit suñ lépp di sëriñ Ahmadou Dame Sylla di ko ndokkeel bu baax di ko ziar di rafetlu bu baax liggéeyam. waaw ñu fas yéene rek liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom moo tax ñu sos li nga xamante ni mooy daara yi ji di liggéeyal Cheikh Ibra TV di fas yéene koo liggéeyal rek tey ñaan bu baax am ngërëmam fii ak fa ñu jëm barki maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu dalal bu baax nag suñu mbokku taalibe boobu ñu ngi lay ziar bu baax si Ahmadou Dame xanaa di la jox rek nga daal di nuyoo saafante mbokku taalibe yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاره سلام على وسيلتي لك الماهي الملام waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. soxna Jaara maa ngi lay delloo nuyu di la ñaan bu baax a baax a baax te di la sant ci li nga xam ne mooy nuyoo bu jotale bu am solo bi. nuy xam le nag jataay bi comme ni ko soxna Jaara waxee nu ko ànd ak suñ góora salaatu ala nabi mooy yëkkati salaatu yi ngeen di dégg ci tàmbali gi ak soxna Jaara mu baax mi nga xam ne moom it jigéen la yoo xam ne dara ñoru ko du liggéeyal Cheikh Ibra Fall xam ne liggéey bi Cheikh Ibra Fall lañ koy defal moo tax mu jël lépp maanaam wagasu ànd ñun ngir fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall boori jalullah laxasaayu. kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. macha allah si Ahmadou Dame Sylla nuyoo bi am na solo lool sax te matale na. di la wax rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di la ñaanal bu baax a baax suñ borom yàggal la fi lool defal la ak wér bu baax a baax te musal la si cat. di ñaanit bu baax suñ borom saxal ñu ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy defal maam Cheikh Ibrahima Fall xawale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. di ñaan yàlla nañ ci tase ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall barke aboori jaalullahi. waa ñu fas yéene dikk rek ci laaj yi. suñ njëkkanteelu laaj mooy maanaam sa turandoo mi nga xamante ni mooy rasulillahi alayhi salaatu wasalaam maanaam moom lan moo nekkoon melokaanam maanaam ci jëmmam. waaw ana nan la meloon. waaw boobu it bëgg nañ nga ñëwal ñu ci bu baax a baax. ginnaaw loolu tamit nga baaxee ñu rek maanaam moom nan la laan jëflanteeg mbokki jullit yi ak maanaam mbokki mbindeef yi nga xamante ni jot naa jëflanteeg ñoom. waaw soxna Jaaratullaahi maa ngi lay santaat bu baax ci laaj bu am solo boobu nga xam ne danga ko coxarte laaj ñu ko ci waxtaan yi
mu nekk lu am solo ndax kon ni ma ko waxee rek dana bari loo xam ne danañ am yéene di ko wax léeg-léeg sunu xel dana ci nekk ñu fàtte ko wala loo xam ne sa xel du ci dem waaye nag laaj ji daf ñuy dimbale bu baax a baax ci lu bari te dafay dimbale mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu comme ni nga ko waxee rek ne maanaam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu turandoo di sunu lépp ana nan mooy aw melokaanam nu meloon comme ni ma koy waxee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kafe bala maa dikk ci loolu rek bi may xam ne amin ci ñaan yi nga ñu ñaanal te lépp ñu bokk man ak yow ak Sëñ Góora ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñun ñi jàllale liggéey bi ak ñi ñuy teewlu ñi amoon yéene tamit bokk ci liggéey bi ak ñi koy teewlu ñëpp ak ñi nga xamante ni ñëpp maanaam sax teewlu woon ko waaye képp ko ashhadu an laa ilaaha illa anta rasulullah yal na suñu borom booy la ci ñaan gi yéene naa ci ñëpp rek barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bindu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk bind boo xam ne amul ku mas a mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko si joxaane lam yabdu mislu Mustafa Muhammad shiran wa jahran fi balaaya shamadi ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta am maanaam misaal ko lu jafe la xëy na dañuy wax rek ci lenn ci li nga xam ne moom la nitu yàlla yi misaal ci yonent sansatul ay misaal ndax muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada abadan la yaati moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la sayyidina xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wax léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci jazbul xuluub Sëriñ Tuubaa indi na fa lu bari waaye nag boo demee ci téereb alxaaji Malik Si bi tudd xilaasu zahab moom it indi na fa yu bare waaye nag dafa gën a yaatoo ci waxi yi nga xam ne moom la Sëriñ Musaa Ka wax te xoolee barzan bi ñu jàngale woon bu yàggul sax indi nañ fa lii waaye nag boobu dafa gudd ba xëy na mën naa am ñu bari du mën a teewlandoo lépp coxarte ca lii rek ngir laaj bi nga xam ne moom la ñu soxna si tëdd su baax si laaj mooy soxna Jaara Sëriñ Musaa Ka nag ba muy way ci waxi yonent sallam bi ñëwee ba ci ne waxatira na dari al Mustafa karaman dëhëran bi harfin sazi min ka yàlla wasalliyan bi tasim alayhi bihi wa rawihi ruha bi rayhaani yàlla daf caax lu am solo mu ne déglul max la na binde Mustafa mela mel bam tudd gën ji mbindeef gën ñëpp yàlla xadd kaana akmalahum xalqan wa ajmalahum xulqan wa asdaqahum xawlan fa yàlla kon sa laaj bi day duggaale fii ndax yonent sallam moo gën a mat mbindeef yëpp dafa mat ci jikko ak ci jëmm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon jëflante gi mu doon jëflante nit ñi ci aw doxin wu rafet kon loolu jikko la jikko suñ borom ne wa innaka la ala xuluqin azim moom la Sëriñ Tuubaa tënk xasida ak muqaddimatul amda ak xasida yu bari boo demee ci fulkul masoon xam nga dafa siiwee ci li nga xamante ni mooy muqaddimaat waaye fulkul masoon nag ca fekk maanaam wa innaka la ala yu bari yu Sëriñ Tuubaa tënk moo tax ma ne jikko bee ñoo mat meloom yaa sell cër ya rafet cey Mustafa al mujtabal muxtaari yàlla buur yàlla ne sàkkuloon misloom ca gaaya wey woon te dootu sàkkati misloom wóor na yàlla mos sa bind ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dootu ko bind mukk ku mel ni moom te kum bind maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax mu bind la mu ne gàttul guddul xeesuloon ñuulut yaram war a tax cërëm ya mat sëkk buy dox sud la yàllaahu moom ndaamawul defuloon am njool rëyul ne fëtëx duuxul wangul settaxul sëggul fa yàlla duuxul wangul settaxul sëggul fa yàlla renkul lasul noojuloon ŋànkul te yeel ya sewul ay yeelam kalloor ya pàppaaye wul moo ñande yàlla moo jekkaab taxawaay day kem ñeneentu xasab
rey xam ju neex jaak njamal yàllaam la yàlla ku mos a àndal mu yéen sans moo lay sut te ak njoolaay mit li Sëñ Musaa Ka ci Yaasin Jaal ne gudul ba ne sel waaju ko seen ne cey ka deful ab duuñ ba tax nga ne cam fa Yaasin maam gudduloon ba ne sel waaye it gàttuloon ba ne tuuj waaye ku mos a àndal moo lay sut ndax bul fàtte ne ci barsan bi jàngale woon nan ko Sëñ Musaa Ka nee na màggug bisam moo di màgg ak weer ci doomi xaraab weeram dem atam dib lim fa yàlla moo tax mu ne moo jekk ab taxawaay day kem ñeneentu xasab rey xam ju neex gaa jaak njamal yàllaam la yàlla ak jaalu yàlla wa ak siiñam mu ñuul ma ko dër ak tuñ yu jekk ya ak muñaay ba yàlla muñaay ba day saf melax guy gaf ci xiinu marax rey xam ja gàcceel na lampab gaas yàlla bu masaan ne ci nekk lum lëndëm bërëb bu muñee rek da ngay gis muy melax dafay leer nañ moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu masa nekk moo tax Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu maanaam wax kàddu yooyu jëxam bu wëndeelu bay saf weeru badra yaddin ndoxam bëñam maak palak baatam ba yàlla yéenam yu sëq ya ànd ak njañ la faf di melax lexam yu rattax ya ak leeraay ba yàlla boppam bu morgalu baak noppam yu rëy ya ca sax gëtam ya muy wëlbati lam sal fa yàlla yéen salaam moo gën a mën ñëpp ab bind te dàq ñëpp ndax yi Seydina Yusuf alayhi salaam gis nga nam taaroo woon ba tax Zalixa mënu koo muñ est-ce que xam nga Zalixa lan moo taxoon mu bëggoon Yusufa alayhi salaam déedéet maanaam du li nit ñi foog muy Zalixa da koo bëggoon ngir ay caxaan te demoon na bay woote Yusufa ci loola waaye la taxoon Zalixa mënatut a muñ Yusuf nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi newoon ci moom leeru yéen sallallahu alayhi wa sallam gane woon ci Yusuf alayhi salaam moo tax ndax xaaju taaru yéen sallallahu alayhi wa sallam lan joxoon Seydina Yusuf alayhi salaam kon Yusuf la may taaram mu ngi ko jëlee ci taaru yéen sallallahu alayhi wa sallam Yusuf yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënoon a taaru lool sax bokkuñu woon yéena mi saq yi ànd njañ la faf di melax la xam yu rattax ya ak leeraay ba yàlla boppam bu morgalu baak noppam yu rëy ya ca sax gëtam ya muy wëlbati lam sal fa yàlla sikkim bu jekk ba ak faasam ya yàlla nuur ak bata mu ne boppam bu morgalu baak noppam yu rëy ya ca sax gëtam ya muy wëlbati lam sal fa yàlla nuur ak bakkan nga ne fonni saf nataali wurus sikkim bu jekk ba ak faasam ya yàlla diggante yaari wagam yaak xaatimam bañu taf ca ndigg ndoddama muy saf tàmpe yàlla maanaam yonte yëpp kenn ku ne amoon na xaatim boo xam ne mooy ne sa ginnaaw loolu lañ tudde nubuwwatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nubuwwatu qablal bara xaadim jalat boo saban yéenal jaddu fi tiini xusdan xam ne loolu sekkere yi bépp yénant suñ borom daf koy denc foofu ab xaatim lay doon boo xam ne yonte yëpp ak amoon yonte bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko ñoom ñëpp amoon nañ ko ndax am na ci benn labbe boo xam ne mu gisee yéen sallam ba muy xool ndax kii mooy ki ci doon jàngale ci téere yi am déet boobu yéen sallam tout tànk la ci zahir dafa ñëw rek fexe ba wag mu bam gis xool tam xaatim ba nga xam ne ci la ko wax ñenn ci ay kilifaam Abdul Muttalib ngir ñu sàmm ko ndax bu ko yenn yahudi gisee dañ koy rey waaw ndax bëggunu mu nekk ko xam te day màgg ndax mooy folli diine yi fi newoon yëpp moo tax mu ne diggante yaari waggam yaa xaatima ba ñu taf ca digg ndoddam ma muy saf tàmpe yàlla su feem yu jekk ya ak tenqam yu yaatu ya ak dojar yu tal yaa kallooram yooya yàlla doxin wu jekk waak ndaagam la temp ma woon doxiinu ramatu lay dox biir na yàlla xam nga peccum ramatu buy dox da ngay gis maanaam du doxam gaawul lool waaye yéexul lool maanaam dafay misaal foofu waxuñu ne comme ramatu waaye dañuy misaal ndoxin waamam ne meloon gis naa sax am ñoo xam dañ koy weddi waaye ñàkk xam da rek waaw waxin wu ndànke wa ak baatam bu neex ba mu yor làmmeñ wu gàtt wa ak tàlleem nga yàlla leebul barul dotomul nosul darul taquloon baatam luxut sewuloon senjul fa yàlla
moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu làmmiñ wu leer la yoroon afsahil arab mooy ki gën a fasaa ci mboolem arab yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ko doon ne nuzihali nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab waaw suñ borom daf ko jàppandalal moom Sëriñ Tuubaa làmmiñu arab jox ko leer ga ba ñi nga xam ne ay naar lan sax ay arab lan ay sérif tey jii bu déggee waxi Sëriñ Tuubaa ñoom dañ ciy daanu te la muy waxit maanaam dafay sut seenu dégg-dégg waaw ndax Sëriñ Musaa Saaliw radiyallaahu anhu mos nay def benn conférence ak i naar ndax jamono si Abdou Lahat daanaka moo nekkoon porte-parole lu yoonu murit xam ne fu ñu dem mooy yéeg kàddu gi di ànd ak Sëriñ Sàmba yi léeg-léeg am na conférence bi mu doon def doon indi yenn ci waxi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaye naar yi ñoo mujj naan ko woye faral sa arab yi woye faral ko ndax léeg-léeg day wax baat yu xóot ak arab yu riis daal mujj naan ko woye faral sa arab yi ndax ñu mën a dégg fi ngay waxe xam ne loolu lu yéeme la kon Sëriñ Tuubaa mooy Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam keroog génn kilifa wax na ma lu yéem mu ne Sëriñ Asan Salaam moo wax ne jamono Sëriñ Tuubaa boo jëloon ak weñ nee na nga tàngal ko ba mu tàng bay sens nee na nga waat ne Sëriñ Tuubaa mooy Rasuulullaahi boo ko tegee sa làmmiñ doo lakk kon loolu nekk na lu yéeme te lu wér la danañ ci ñëw mu gën a yaatu incha allah rabbi moo tax nag kon mu ne nag gëtëm ya muy wëlbati lamsal fa yàllaahu nuur ak bakkan gane fon ni saf nataali wurus sikkim bu jekk ba ak faasam ya yàllaahu diggante yaari waggam yaa xaatimam ba ñu taf te ndigg ndoddam ma muy saf tàmpe yàllaahu sufeem yu jekk ya ak tënkam yu yaatu yi ak dajar yu tal yaa kàlluram yooyu yàllaahu doxin wu jekk waag ndaagam la temp ma woon doxinu ramatu lay dox biir na yàllaahu waxin wu ndànke wa ak baatam bu neex ba mu yor làmmeñ wu gàtt wa ak tàlleem nga yàllaahu leebul barul dotomul nosul darul taquloon baatam luxut sewuloon senjul fa yàllaahu ndigam lu jekk la cay ndigal tamaam la mu yor luppam yu jekk ya ak peeram ya yàllaahu loxoom yu jekk ya ak waarum yu sew ya ca sax wexam yu xong ya buñ koy leewi yàllaahu moo neexu ban ku nuyoo gi yónneen di xeeñ ba ëllëg day saafu xanteeka jàmmanteeka yàllaahu kum raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum taf li ñaanal la dootoo joote yàllaahu waxattiran na darixal Mustafa karaman dëhran bi xarfin sa ziin min ka yàllaahu wa salliyan na bi taslimin alihi bihi wa rawihi ruuxa bi rayxaani yàllaahu ma wax fi nag ay jikkoom yoo xam ne tuut la ba tey cay soloom ya ca mawlid wax fa yàllaahu xadd kaana njol makka sallallahu laa ko xamal ali kulla salaatin sallamallahu kersaaki teggiin la lamboo woon te nooy te dëgër te foog te njàmbaar te lamboo fulla yàllaahu kon nag ba tey dafa méngoog dafa ñaari bunt yi danoo dende kon dafay wax ci yenn ci ay jikko yéen sansa ñu doon doxee mbindi fe woyof geek waaw mu ne xadd kaana njol makka sallallahu laa ko xamal ali kulla salaatin sallamallahu kersaaki teggiin na lamboo woon te nooy te dëgër te foog te njàmbaar te lamboo fulla yàllaahu dadaa toroxlu di gaar dàllam te dig du ko jam di gaar malaan ya di sol yuñ daax fa yàllaahu maam nga gis yéen sansalam comme ni ngi def nii say dàll dagg nga jël find wala dara di ko defaraat noonu yéen sansam daf ko daan def ay dàllam dagg muy gis muy ñëwaat ak yooyu noonu maanaam mu woyof lu googu yéen sansam daf ko daan def di ratt gàttam ya ànd ak sarda yee fegi bëy di yeewi naagaam di fekk baxlaam ya yàllaahu di war ca baxlaam ya ak naagam ya daana dawal di war ca mbaam ya di ànd ak nit ña yàllaahu am na ci ñun ñoo xam ne boo leen bëggoon a warlu fi mbaam léegi sëratu mbaam dong am na ñoo xamante ni maanaam jomb nan yéeg ci ndax seenu rëy te xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne di war ca baxlaam yi ak naagam ya daana dawal di war ca mbaam ya di ànd ak nit ñi yàlla am na gileem ya yëpp laan war di dawal boobu Yiisa mu sol mbaxanaam Yiisa mu kaalawu bis Yiisa mu jartu di boppam neen fa yàlla léeg-léeg daan kaalawu moom yonent bi saasam léeg-léeg mu sol mbaxana léeg-léeg mu def bopp neen kon yëpp sunna la lu jar di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yiisa mu tëdd fi suuf Yiisa mu tëdd ci kaw Yiisa mu jekki xalam yàllaahu suy lekk day woote daawun gis mu lekk ci bis kem yaar yoon sàkka yetteel wóor na yàllaahu suy lekk faw ne bismillahi door a dugal alhamdulillahi lay noppee fa yàllaahu Yiisa mu lekk di bokk ak Baabakar wa Omar Osmaan summa Aliyun biir na yàllaahu danaan bokk ak nit ñi buy xewlu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñun léegi da ngay gis te kër goo xam ne danga fay dem bu lekk jotee kenn ku ne sa kuddu bopp nga yor sa palaatu bopp ñu tibbal la nga xam ne loolu dunduñu tubaab la waaye kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nin xam fu mel ni Bawol gi ak yu bari loolu mooy gën mooy def benn bool boo xam ne ñëpp dañuy bokk xewloondoo loolu dana génne ak siis ci nit ki sax Yiisa Huseynu ka Hasan lay woowa Faatimatun Yiisa mu bokk ak ci soxnaam wóor na yàllaahu dadaa diwoo lat koloñ ak diw di tus ngelu bis léeg-léeg mu taa góotu wal kaafuuru yàllaahu xeetu parfum yoo xam daf ko daan def daf ko daan nga xam ne xeeñoo soppoon na daal xeeñ laj koloñ daal dafa bokk ci sunna dafa am solo daal xeeñ ñeex soppoon na ay jaaro yuñ def ñoŋ te daana ko sol tey làq ñoŋ la ca biir tënkam la yàllaahu kon daana sol jaaro diggante nday joor ba ak càmmooy ba lépp a ci yem fu nekk daana fa sol jaaroom ba yàllaahu suy lekk jël ñetti baaroomam di tibbi di seex tibbam ñamam mëstalaal tënkam la yàllaahu kem ñetti guux mbaa ñeneen lay naan du naan di taxaw mbaa niiw na mbaa ngant lay doon biir na yàlla xoolal yéen science am daf daan tere naan di taxaw ñu dem ba science tey trouvé na loolu mën naa indi nit ki feebar yu baree bari waaw loolu nan ci bàyyi xel am na feebar yu ne ci biir nit ki maanaam naan di taxaw dana ko waral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan tere kon loolu nan ci bàyyi xel fuy teef ya daana ko mos meññet ya daana ko mos reseñ sabeeb xaal bënëx batante yàllaahu resin lu mel ni xaal yént ak basante yént bi sansam daana ko barkeeloo man moo tax basante fa laa jaare bëgg ko lool lu jiiti li ba ma xamagul loolu gis sëñ Musaa Ka waxut lool daaw ma ko faral di xéewloo sax waaye ma gisee sëñ Musaa Ka ne basante yént sansam daana ko barkeeloo ak resin ak xaal ñett yi de bokk na ci li ma gën a bëgg moom laa gën a bëgg ci mbooleem lu ñu xéewlu ndax liin ko xam ne yént sansam bëggoon na ko sama bëgg gi ma bëgg yént sansam tax na dama koy barkeeloo bu baax mën na nag léegi yii lépp yu mu daan barkeeloo nag mu ne lii lépp kat ñàkkuloon lum lekk foqalewul da daa woyoflu te am yërmande yàlla day miin way ñàkk yaag miskin ya kenn du ko daw di raay jirim ya di toog ak jaam yàlla ay waay xoolal lii rek fi ne am na ci ñoo xam ne dañ leen tuddee kilifa diine am na ci ñoo xam ne duñ ay kilifa tuddeewuñ leen kilifa diine waaye ñu bari noo rëy am na ci sëriñ soo xam ne rëy nañ toog seeni taalibe jàpp nañ ne mu toogandoo ak seeni taalibe yenn toogi ni yàgg yi wala toogandoo ak ñenn ñi rek taalibe yi wala ngay lekkandoo ak ñoom loolu dafay wàññi sa daraja te xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu daan def di seeti way wopp yay njaal deeya fu mu mën a xew di ram waay ndeeya faatoo foofa yàlla di seeti way wopp yay jaal dee ndeeya fu mu mën a xew di ram waay ndeeya faatoo foofa yàlla du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan kookaa seelang lu ca kaw xaskan wa yàlla du dóor du mer te du merloo nit du gëdde du dor du xotti saatir du yàqab der fa yàlla suy mer da daa mer ci mbir moo xam ne yàlla da koo mer Moustapha mer ko mook saabaam ya yàlla suy bëgg da daa bëgg ci mbir moo xam ne yàlla da caa bëgg Moustapha bëgg ca mook saabaam ya yàlla su dee gërëm day gërëm koo xam ne yàlla da koo gërëm mu xëy ko gërëm mook gaaya yàlla te comme dajel faw moo lay njëkk a nuy si bu wér bu dajee yow moo lay njëkk a nuy si
day saafo xanteeka jàmmanteeka yàlla mooy comme li nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall indil murid yi ñu koy def muy saafo xante bu baax a baax nuyoo sujjóot waxtaan masla loolu dafa am solo lool sax di waslu xaqi boroomam waslu xaqi moroomam waslu xaqi dëkkaaleem ngir ga yàlla di xiifa xiif bay taxañ ay doj ci leggi yaram te xam ne moo amee caabi comme yàlla xiifoon na bay tay la ay mbubbam di leb te du am teeru xaza inu rabbil harsi yàlla zaatul fuduli mbubbam moom tay le woon la ca kaw fa xëy dugub fa xaw na faa wel booba yàlla bisub keroog la ko mboolem doj yi yëpp dikkal naana nu soppi wurus muy bañ fa yàlla nga xam ne xiifoon na moom yéen saa ba jël mbubbam di ko tay le jaay ko ngir xiif bu metti ba dem na ba mboolem doj yëpp montagne yi yëpp di ko sàkk mu soppi leen wurus mu bañ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waraawadatqul jibaalu summ min zahabin an nafsihi fara'aha lahu yàlla ku neewi mbóoréen la woon moo dëddu àdduna far te jéblu laaxira tey waaraate yàlla wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu laajal borom burdu suñu yónneen ba yàlla ku guddi rakka la woon buy julli daaw fa jóg xatta sakat xadamaaxu durru yàlla ak naafilaam fukki rakk ak ñaar la woon abadan yeesul ëppul taxawaay baa yàgg yàlla xutbab jumaa daf ko daa gàttal te wax ca kaw ba ñëpp dégg ko muy ñaaxaate yàlla waaye kiramu day fa moo man gan te soppi dëkkam day saafaray ragg tey faj dor fa yàlla da daa yërëm ndaw teral màggat fayal ko borom di fat jirim yaaka may daaxi fe yàlla di làq baayu yi ak miskin yi fut mën a jëm di toppatoo bàjju yaak jarmeeli yàlla du wax lu dul dëgg maandu bay safu rab doo gis mu wor cib dëxël billaahi yàlla du wor mukk ci rendez-vous moom yéen sansalam doo leen waxtaane dara mu ñëw wax ko keneen du jëw dafa maandoon te kenn du jëw li fi moom waaw du lekk àqi dëkkaaleem du lekk àq du lekkam ramm mbaate sarax hëddiya lay lekk mook saabaam yàlla mooy li Sëriñ Tuubaa indil murid yi muy hëddiya moom la ñuy lekk fi ne am na ñeneen ñoo xam ne sax daanaka sarax la ñuy wax xëy na seen yoonu bopp la waaye Sëriñ Tuubaa addiya la indil murid yi yéen saa sam addiya la rek daaw lekk sarax du lekk àq du lekk xàq du lekkam ramm mbaate sarax hëddiya lay lekk mook saabaam yàlla waxattira na dariya an Mustafa karaman dëhëran bi harfin saziyin min ka yàllahu wa salliyan na bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruwaxa bi rayhaani yàlla mawlid ba jeena te way naa lépp lu mu wesaroon mu way xawaari xëy yónneen def fa yàlla naa loolu dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu dugg a dugg ci buntu boobu muy kiimtaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko kon daal soxna Jaara bu ñu mënee tontu sa question rek sa question bi daal loolu lan la ci mënoon a tontu ngir ak tënk rek kafe rek question boobu nga doon laaj ci ana nan la yonent sallallahu alayhi wa sallam meloon li ci Sëñ Musaa Ka indi nii doy na sëkk ab yóbbal ngeen nit ki mën ko yóbbuloo ñaareel ba tey mooy nga laaj ana nu mu daan jëflante ak nit ñi mu indi ay jikkoom yu rafet ak woyefam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu simple woon te waroon na mën a diis kon loolu képp koo dégg dina mën a nekk loo xam ne di nga ci jàngate lu rëy a rëy kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon soxna Jaara question boobu xam naa ngi lay delluwaat kàddu gi loolu mooy li la ci doon tontu. ndeysaan kenn du rasulillahi alayhi salaatu wasalaam bég nañ lool kontaan nañ lool ci réponse boobu noonu waaw suñ cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën naa yokk ndeysaan alhamdulilah yal nañ ko suñ borom gën a dolli fayal bu baax a baax waaw rasulillahi moom amuñu fayam ndeysaan waaw macha allah réponse boobu tamit am na solo lool ñu ngi ñaan yal na lay suñ borom fay bu baax a baax waa bi ci topp mooy maanaam mbokku taalibe yu bari ndeysaan suñ tàbbalee vidéo yi ba noppi dañuy laaj lu jëm ci basmala na am na ñu bari ñoo xam dañuy laaj na lan nga leen mën a baaxee ci basmala waa bismillahi rahmaani rahim wax naa di la bàyyeek nga tontul ñu ko rek incha allah. kon soxna Jaara ñëw ci laaj bi nga xam ne moom nga ñu laaj ci lu jëm ci ngëneelal bismillahi rahmaani rahim muy turu yàlla wu màgg leen la ci tontu nag
waxi Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lay doon Serigne Touba nettaliwaat ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñenn ci nitu yàlla yi nga xam ne ñoo nettali yenn wax yi te mu lépp jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon soxna Jaara téere bii mi ngi tudd Fathul Wahaabil Karim fii bismillahi rahmaani rahim Serigne Touba moo ko def lépp di wax ci ngëneelal bismillahi rahmaani rahim mu ne bismillahi rahmaani rahim Seydina Jibril alayhi salaam li mu njëkk a indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bismillahi rahmaani rahim Seydina Osman radiyallahu taala anhu mas naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim mu ne ko tur la ci turi yàlla yi subhanahu wa taala te jege na lool turam wu mag wax ba mel ni ñuulu bët ni mu jege ak weex bi mu ne bismillahi rahmaani rahim ak turu yàlla wu mag wan naan yéen sallam mooy wax de turu yàlla wu mag wa nga xam ne mooy ismillahi azam tur wa di nëbb nga xam ne ñu niiw ko xam ci jamono lu mel ni xutbu zaman yi labdaal yi ñu niiw sax ci jamono turu yàlla woowa ak bismillahi rahmaani rahim nee na mi ngi mel ni bët li ci ñuul ak li ciy weex kon de xanaa mbokk yi ku am xel tamay teewlu dana xam ne kon bismillahi rahmaani rahim jege na lool turu yàlla wu mag kon génn ko daal génn bismillahi azam as-sahabiyu radiyallahu taala anhu nee na turu yàlla subhanahu wa taala wu mag wa mooy yàllaahu am na ñu ne mooy allah as-sahabiyu moo ko wax moo ne turu yàlla wu mag wa mooy allah Jaabir radiyallahu taala anhu nee na turu yàlla subhanahu wa taala wu mag wa mooy allah gisoo lépp lu muy tàmbalee ci alquran ci ay turam moom lay jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee malaaka yi nekk ci asamaan yi yëpp dañoo bëgg aras yëngu lu mat junniy malaaka ànd ak moom bi mu wàcc malaaka yëpp doole ko ak ngëm jinne yi sujjóot jant bi ak weer yi ak biddiw yi ak seeni yoon di yëngu malaaka yëpp toroxlu ngir ak màggam keroog bi muy wàcc moom bismillahi rahmaani rahim sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee doj yi dañu doon sàbbaal ba waa Màkka dégg leen ak ñi ko jege ñu wax ne Muhammad daa njabar doj yi loolu la waa Màkka doon wax sunu borom yebal saxaar su tiim waa Màkka gépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim ànd ko wóolu doj yi danañu sabbal ànd ak moom waaye nag du leen dégg Seydina Ali radiyallahu taala anhu Seydina Ali radiyallahu taala anhu nee na boo nekkee ci jafe-jafe waxal bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sunu borom dana ci dindee lu ko soob ci xeeti musiba Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wax bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sunu borom wëlbatil ko juróom-ñaar fukki bunti balaa ak i njàqare yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na guddi gi ñu ma rañaanee jëm ci asamaan si war nañu ma àjjana yépp ma gis ñeenti dexuk ndox ak gu soow ak gu lem ak gu sàngara noonu ko suñ borom tuddee ci suratul xitaal ma laaj Jibril alayhi salaam ne ko dex yi fu ñuy jóge ak fi ñuy jëm mu ne ma ci déegub Kawsara la ñuy jëm waaye xamuma fan la ñuy jóge da ngay laaj sunu borom dana la xamal wala mu woon la ma ñaan ko ne suuti am malaaka ñëw nuyu ma ne ma gëmmal ma gëmm mu ne ma xeppil ma xeppe gis saa bopp ci ak garab ma gis néeg bu rëy bu ñu defaree wurus wu weex mu am bunt bu ñu liggéey ci wurus wu wert ab xomb bu ñu liggéey ci wurus wu xong bu fekkoon ñi ci àdduna bi ñëpp nit ak jinne
toogoon nañ ca kaw xubba ba néeg boobee dañuy mel ni wenn njanaaw mu dal ci kaw aw doj waaw wala aw xottu wu ñu sànni ci géej ma gis ñeenti dex yi di daw ci ron néeg booba ba may bëgg a dellu malaaka moomee ne ma doo dugg ci biir ma ne ko nu may duggee te mu am xomb nu ma koy ubbee mu ne ma li koy tijji mi ngi ci sa loxo ma ne ko anamu mu ne ma bismillahi rahmaani rahim moo koy ubbi ba ma ñëwee ba ci wetu xomb ba ne bismillahi rahmaani rahim mu daal di ubbeeku ma dugg gis ñeenti dex yooyee mel ni benn bu nekk daa nekk ci genn wet ca weti néeg ba may bëgg a génn malaaka mooma ne ma kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba may bëgg a génn nag malaaka ne ma xool ko ma ne ko waaw mu ne ma xoolaatal ma xool gis bismillahi rahmaani rahim ñu bind ko ca wetu néeg ba ma gis dexuk ndox mi di génn ci miimuk bismillahi rahmaani rahim dexuk soow mi di génn ci xëwuk allah dexuk sàngara sa di génn ci miimuk arrahman dexuk lem ga di génn ci miimuk arrahim ma daal di xam ne cosaanal dex yi mooy bismillahi rahmaani rahim sunu borom ne ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim sunu borom ne Muhammad képp ku ma tudd ci tur yi ci sa xeet wi ci xol bu sell danaa ko màndal ci ñeenti dex yi muy bismillahi rahmaani rahim muy ñetti tur ñu ko composé allah arrahman ak arrahim bokk na ci ngëneelal bismillahi rahmaani rahim moo njëkk a wàcc ci sunu maam Adama alayhi salaam mu da ko jàng lu bari ba sunu borom jéggal ko bàkkaaram yépp ginnaaw mu yëkkati ko ba tey wàcc na ko ci sayyidina Nuh alayhi salaam ba mu ko jàngee ba mu nekkee ca gaal ga la teer dégg nga bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la xafur rahim maanaam mbootum bismillahi rahmaani rahim la doon dawale gaal keroog moom la teere gannaam sunu borom yëkkati ko wàcce ko ci sayyidina Musa alayhi salaatu wassalaam mu not ca Firawna ak ñamu àndal sunu borom xaral ko géej ga gannaaw mu yëkkati ko wàcce ko ci sayyidina Suleymaan alayhi salaatu wassalaam jinne yëpp topp ko ak nit ñi ak njanaaw yi lépp lu ma ko jàng mu daal di topp yàlla subhanahu wa taala fi sensé mu yëkkati ko gannaawam mu wàcce ko ci sayyidina Isa alayhi salaatu wassalaam mu ci gisal ku gumba di ci faj ku ame siti di ci dekkal ku dee ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala ak ndigalam ginnaawam nag mu yëkkati ko wàcce ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw gi la ko yëkkati nag ko wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ak ubbeeku gu mag ci moom sunu borom giñ na ne bépp jullit bu ko wax ci mbir mu mën a doon faw mu am barke kon mbir moo ko jàng rek dana am barke képp koo wax ci aajo ci xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu faj ak aajo ju mu mën a doon sayyiduna xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ci sëriñam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na fa doj bu tudd doju yërmande muy jabalu rahma am na tabax bu rëy bu ca nekk bu ñuy wax xasrul islam tabax boobee am na néeg bu ca nekk bu ñuy wax baytul jalal tabax boobu am na fukki buntu ak ñaar buntu bu nekk yaatoo na doxub juróomi téeméeri at buntu yooyee deesu ko tijjil kurul ku wax bismillahi rahmaani rahim kenn ci nit yàlla yi moo ko nettali ndogub ñetteel bi ci firi bismillahi rahmaani rahim ak leeral lenn ci ay mbootam ak i jagleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na Abu Hurayrata radiyallaahu anhu nee na Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na bismillahi rahmaani rahim mooy nday alquran mooy astabul masaani am na ñuy wax ne mooy fatiha waaye teewul muy lii ndax boo koy jàng faaw nga wax bismillahi rahmaani rahim moom fatiha wallaahu a'lam
li ko waral moo di daa làmboo maanaay alquran yëpp, ndax jublu ji mooy xamal la fi nga jóge ak fa ngay dellu ak li nekk ci diggante bi te mooy àdduna, ànd ak li ci nekk ci tagg yàlla subhaanahu wa taala ak woo ko ci ak màggam ak i meloom ak i xéewalam ñi nga xam ne kenn mënu leen a melal ba jot seen dayo, mu xam xéewali àdduna la wala xéewali ëllëg yi nga xam ne bët mosu leen a gis, nopp mosu leen a dégg, xol mosu leen a xalaat. yooyee la ca gën a màgg mooy xool jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam ba ko ndeyam yóbboo ca daara ja ngir muy jàng, dañu ne ko neel bismillahi rahmaani rahim, mu ne luy bismillahi rahmaani rahim, mu ne ko xamuma ko. Sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam ne ko, booba Sayyidina Isa mooy laaj sëriñ bi koy jàngal ana luy bismillahi rahmaani te xam ko te booba tut tànk la. Sayyidina Isa ne ko baagi mooy taaru bi yàlla subhanahu wa taala, siin gi mooy ak kaweem, mim gi mooy ak nguuram, allah gi mooy ki moom buur yëpp, arrahman mooy ki yërëm ñëpp ci àdduna, arrahim mooy ki yërëm ci àllaaxira, ki xam ne mooy yërëme ci àllaaxira. am na ci nitu yàlla yi subhanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa neen am na ci nitu yàlla yi subhanahu wa taala ku wax ne mboolem téere yowey yëpp dugg nañ ci biir alquran, mboolem alquran itam dugg nañ ci biir fatiha, mboolem fatiha itam dugg na ci biir bismillahi rahmaani rahim. kon boo waxee bismillahi rahmaani rahim mel nga ni jàng nga tawreet, jàng injil, jàng zabur, jàng furxaan, alquran. saa boo waxee bismillahi rahmaani mel nga ni ku jàng mboolem téere yi mos a wàcc yëpp, mel nga ni ku tudd yàlla ci mboolem xeeti tuddin yëpp yi ñuy tuddee yàlla, te dina ko leeral incha allah. kon gis nga mu ne fatiha itam dugg na ci biir bismillahi rahmaani rahim, waaye mboolem bismillahi rahmaani rahim itam dugg na ci biir tomb baagi. kon bismillahi rahmaani rahim yëpp ci baagi la mujjee, waaye baagi yëpp nag lépp dellu na ci baagi, dellu na ci tomb baaw bismillahi rahmaani rahim ci la lépp nekk. kon xëy na day xamle ak wéetal yàlla subhaanahu wa taala gi nga xam ne mooy lépp. am na ñu ne lépp mi ngi ci baagi, ndax li ñu namm ci bindeef yëpp mooy yegg ci seen borom, te baagi mooy jegeel jaam bi boromam. kon ndekete nee na baagi mooy jegeel nit ki boromam, te loolu rek mooy jublu gi. nee nañu am na koo xam ne baayam daa amoon ak kees bu rafet lool, saa su duggee ci biir kër gi rek fóon ko, buy génn itam noonu. doomam jooju nag wax ne faw ma jël tijjikaayu kees gi xool li ci biir, ba mu ko defee fekk ca sagar wu sooy wu weex ak benn tomb bu ñu tombe wurus. way juram ñëwee mu ne ko damay gis ngay fóon lii saa su ne, te xool naa ko gisuma ci dara lu dul ab tomb aku sagar. mu ne ko tomb bii mooy tomb bismillahi rahmaani rahim, ci barkeem lanu nekk, xoolal pastos boobu rek. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na ñenn ci nitu yàlla yi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ñenn ci nitu yàlla yi wax nañ ne ña nekk àjjana bisub gaaw ci dexu ndox gay dawe ci miimu bismillahi rahmaani la ñuy naane, bisub dibéer ci dexuk lem gay daw ci miimuk arrahim la ñuy naane, bisub altene ci dexuk soow gay daw ci xëwuk allah la ñuy naane, bisub talaata ci dexuk sàngara gay daw ci miimuk arrahman la ñuy naane. bu ñu naanee ba màndi nag dañuy naaw junniy at ba àgg ci doj wu rëy wu misk, ndoxum salsabil nekk ci ak ronam, ñu naan ca bisub àllarba, daal di naawaat lu mat junniy at ba àgg ci tabax bu rëy ak lal bu yëkkati ko loolu nekk fa, ku ci nekk toog ci benn lal indi leen naan gu ñuy wax zanjabil ñu naan ca. bisub alxames mu daal taw ci seen kaw
taw boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko bind ca aynul baaxi junniy at ak ay yére yu rafet mu ne junniy at wurus wu ci nekk ay jigéen yor ko ci jigéen góorul ayni ñu daal di naawaat lu mat junniy at baaga ci maq'adu sidqin bisub àjjuma toog ci maidatul xuldi su ko defee raayixun maxtuumun xitaamuhu miskun gi suñ borom dex ci alquran wàcce ci ñoom ñu naan lii nag képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim ànd ak sellal tey moytu bàkkaar yi tey jëfe ndigali sayyiduna xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul nee na yow yaa amee lii nu wax nii ci ngëneel yi bokk na ci mbooti bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent malaaka yi wattu sawara itam noonee la ñu toll képp ku wax bismillahi rahmaani rahim sunu borom musal la ci ñoom ba tey sunu borom daa bind guddi ak bëccëg ñu nekk ñaar fukki waxtu ak ñeent farataal itam julli juróom ci ñoom te arafi bismillahi rahmaani rahim dañuy far bépp bàkkaar ba am ci waxtu yooyee ba tey nee nañu sunu borom am na ñetti junniy tur benn junni bi malaaka yi képp alayhimu salaam ñoo ko xam beneen junni bi yonente yi képp alayhi salaatu wasalaam ñoo ko xam ñetti téeméeri Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi ne ci tawreet la nekk beneen ñetti téeméer ba ca injil la nekk beneen ñetti téeméer ba ne ca zabuur juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ya ne ci alxuraan la nekk Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn ba ci des nag sunu borom moo ko jagoo waaye ñetti junni yooye yëpp ñi ngi ci bismillahi rahmaani rahim kon mel na ni soo waxee bismillahi rahmaani rahim mel nga ni ko tudd yàlla ci mboolem ñetti junni turam yi am yëpp nga xam ne yii mi ngi newoon ca tawret yii na ci injil yii na ci alquran kon saa boo nee bismillahi rahmaani rahim te xamee ko nii xamal ne jàpp ne tudd nga yàlla ci mboolem xeeti tudd yëpp tagg nga yàlla it ci mboolem xeeti tagg yëpp képp koo xam wax ko mel na ni tudd na yàlla subhanahu wa taala ci turam yëpp ba tey bokk na ci mbooti bismillahi rahmaani rahim sunu sëriñ sunu wasila Seydina xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem li am ci lay jóge ci lay taxawe moo tax kuy bari lu mu koy wax bindeef yi dañu koy wekk moo xam waa kaw la wala waa suuf ku xam li ci nekk ci mbóot bindu ko du lakk ci sawara mukk xam gi nag du lépp mooy lii ñu ci wax nii rek bokk na ci ay jagleem képp koy wax ngir aajo ju mu mën a doon rawat naa lu jëm ci wërsëg sunu borom dana ko faj wërsëgal ko fu ma ko foogee woon te xol yëpp danañu ko wekk ci njoñ suuf ak njoñ kaw sayyiduna xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn buy tëdd sunu borom dana ko musal ci seytaane ci guddi googa ak dori jinne ak nit akub sàcc akuk lakk ak deegu bette ak bépp balaa ak gàkk sayyidina xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ku jàng bismillahi rahmaani rahim ñeent fukki yoon ak benn tifle ko ci nopp ku dof wala kuy say dana daal di amaatum xel kon soo fekkee tey kuy daanuy rab jàngal ci nopp bi bismillahi rahmaani rahim ñeent fukki yoon ak benn tifle ko ci nopp ba ñaari nopp yëpp xel mi dana dellusiwaat incha allah rabbi sayyidina xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ci kanam ab tooñkat sunu bam dana ko toroxal dana tabbal am tiit ci ab xolam
ba dana la wekk te du la dor. ba tey des na jàng bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaar fukki yoon ak benn ci yéene ju sell ngir baawu naan. Seydina Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon ci mitit wu ma doon wala ku ñu liggéey lu mat juróom-ñaari fan yu tegaloo wala lu ko ëpp sunu borom dana dindi loola. Seydina Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon ak fukk ak ñett bisub àjjuma bu imaam nekkee ca kaw minbar ba daa di ànd ak imaam buy ñaanaale aajoom dana ko fa yàlla dana faj aajoom. ba tey jeneen wax ju bokkul ku tedd ki nettaliwaat ko Seydina Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ne mooy jëwrinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu jant di génn ci bisub dibéer nga jublu xibla lu mat ñetti téeméer ak fukk ak ñett nga jàng ko lu mat ñetti téeméer ak fukk ak ñett te mooy limu bu yónnente yi alayhi salaatu wasalaam. bu noppee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon sunu borom dana ko wërsëgal fu mu ko foogeewul def ci ak mbaaxam. képp ku sax di jàng bismillahi rahmaani rahim Seydina Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na koy jàng ci ab limam te mooy juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar. juróom-ñaari téeméer mooy 700 juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar boo demee ci xadadu masrix bi muy sérif yi boo demee ci nit ñu weex ñi 787 mooy adadu basmala 787 moom la sëñ Tuubaa di wax mën nga jàng ko ci ab limam ànd ak yéene ju sell ngir aajo jëm ci yàlla subhaanahu wa taala mel ni am ngërëmam wala lu mel ni jeñ dor ci ab noon wala xëcc wërsëg wala ak tonaw mooy nga am looy sàkku rek loo xam ne bëgg koo bari le wala ngay jaay bëgg di jaral bu soobee yàlla subhaanahu wa taala loolu muy sàkku dana ko am. ba tey ku saxal lu mat ñeent fukki fan di jàng bismillahi rahmaani rahim ginnaaw julik suba ñaari junni yoon ak juróomi téeméer ànd ak pastas bu wér tey bàyyi xel ngëneel yi ci nekk ak jagle yi sunu borom subhanahu wa taala dana ko ubbi ci ab xolam ba muy xam di gis yu nëbbu yi di xam yeneeni xam-xam ak i mbóot yoo xam ne jàngoo ko. ku tedd ki subhanahu wa taala kon bëgg na jaamam ñi lool moom yàlla. ba tey jëlee nañ ci Seydina Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kuy jàng bismillahi rahmaani rahim junni yoon bis bu set sunu boroom dana ko mu ne sunu boroom dana fajee aajoom ci ak jàppandal ci àdduna ak alaxira gépp. mu ne nag Seydina Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko xam dañ koo jàpp wala mu am njàqare moo ñu xam ñu tëj la kaso wala nga am yeneen jafe-jafe yu bari di tiit loo xam ne daal njàqare dikkal na la mënta ñàkk ci doomu aadama te moom bis yu metti ci yow nee na bu dee jàng bismillahi rahmaani rahim junni yoon guddeeg bëccëg sunu borom dana ko dindil njàqare joojee te des na ko tijji bu dee kun tëj donte dañ ko waroon a rey sax dañ koy bàyyi. ba tey ku jàng bismillahi rahmaani rahim junni yoon ci ndoxum taw jox ko bëgg mu sopp la dana la sopp lool. ba tey ndox moomu boo ko joxee ku xelam naqari mu koy naan lu mat juróom-ñaari fan bu jant di fenk xelam dana neex ba lépp lu mu dégg dana ko mokkal. maay sàkku nag ñi nga xam ne ñooy dillu waxtaan wi nu man di bàyyi xel li may wax bu baax a baax a baax ndax am na ñoo xam ne daanaka waxtaan wi da ngay jël téere rek tiim ko waxtaan boo xëyee boo paree doo amaat sa jot gi
bu ko fee ngay pare ñu lay laajaat nangam li nga waxoon nangam fekkee yow mën naa am sax doo ko jàpp léegi nag fekkee koo teewlu dëgg la nag ak xolam lépp loo ci wax dana ci mën a am yu yàq ci yitteel mu jàpp ko mën ko jariñoo loolu ñu ngi sàkkoon ñu bàyyi ci xel. ba tey ndox moom boo ko joxee ku xelam naqari moo koy naan lu mat juróom-ñaari fan bu jant di fenk xelam dana neex mu ne kon xelam dana neex ba lépp lu mu dégg mu man koo mokkal bu soobee yàlla subhaanahu wa taala. sayyiduna xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bind bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn takkal ko gone guy tiit ci ay nelaw dana deñ ba tey dana wattu gépp gone gu ko takk ci gaar-gaar yëpp. sayyidina xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ne ku bind bismillahi rahmaani rahim fanweeri yoon ak juróom takk ko ci am néeg seytaane du fa dugg ak jinne te dana bari barke te dana dolli alalam te dana ko musal ci jépp dor. ba tey sayyidina xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko takkee fa ngay jaay da nga gis ak dolleku te da nga mucc ci bëti ñu iñaan ña ak ñi tooñ. sayyidina xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim ci bis bi njëkk ci tam xarit téeméer yoon ak fukk ak ñett takk ko da nga mucc ci bépp ñaawteef yaag say waa kër li fekk yaa ngi dund. nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon ak fukk ak ñeent takk ko sa aajo faju te mel ni mbindeef du la dor te buur yi danañ la wekk te dana musal sa alal ak say doom ak sa waa kër. sayyidina xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon ak benn ci kayit wu weex suul ko ci ab tool dana meññ te dana baax te dana mucc ci mbooleem gàkk yi bu neexee yàlla subhaanahu wa taala. sëriñ bi nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim junni yoon takk ko say noon dañ la ragal lool nit ñëpp danañu la teral sopp la sunu borom dana la ubbil bunti wërsëgi may la kóolute ak jàmm ba faaw insha allah rabbi. ba tey sëriñ bi xaadima rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba tey nee na lii ay mbóot la yu yéeme ci moom boo bindee bismillahi rahmaani rahim juróom ñaar fukki yoon suuraale ko ab néew mu nekk ci biir càngaay la dee su ko mbugal te danañ ko woyofalal laajug malaaka yi. sayyidina xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee ci aw kayit nee na nga bind ko ñaw ko ngir nattu waaw da ci àlluwaay xànjar ngooy bind moom bismillahi rahmaani rahim àlluwaay xànjar nga koy bind ñetti yoon ñaw ko ngir napp ay jën boo demee ba ci géej ga boo sànnee jën yëpp danañu ñëw di dugg ca biir mbaal ga ba fees dell bu ëpp la nga bëggoon. boo bëggee buur yi teral la sëriñ bi nee na xaadim rasulullah sallallahu alayhi wasallam boo bëggee buur yi teral la sopp la wala attekat yi wala nit ñëpp wala nga bëgg dajeeg buur yi ngir say soxla da ngay woor bisub alxames dog ci tàndarma nee nga dogee tàndarma jàng bismillahi rahmaan téeméeri yoon ak ñaar fukk ak benn ginnaaw julit timis di wéy ba di ko jàng ba nelaw boo julee suba ci bisub àjjuma jàng bismillahi rahmaan téeméeri yoon ak ñaar fukk ak benn daal di bind ci zaxfaraan ak misk ak maul wird daaji bismillahi rahmaan ñaar fukki yoon ak benn caw kayit waaye nii nga koy binde mooy da ngay tàqale araf yi mooy da ngay def ba def siin def miim alif laam laam alonk alif laam ra asaqeer miim alif nun alif laam ra alonk yaa miim noonu koy binde boo noppee suure ko cuuraay takk ko képp ku la gis dana la sopp lool. mu ne boo bindee baawug bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn baare ngay def ñaar fukki yoon ak benn tim ko jàng ca bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon
ci yéene ju dëgg boo noppee takk ko ci sa alal dana yokk dana barkeel itam. boo bindee Allah ci ab ndab lu set ba mu fees nga def ca ndox wis ko kuy say saytaaneem lakk nga wis ko kuy say saytaaneem dafay lakk. ku jiit fetti wala jaan matt ko dañu koy bindal bismillahi rahmaani rahim bu ñu dogte araf ya kon ni waxoon léegi ak salaamun ala nuuhin fil alamin bu ñu dogte araf ya moom it def ca ndox mu naan ko dana daal di wér incha allahu rabbi. mu ne boo bindee arrahman jàng ca yaa rahman téeméeri yoon ak juróom fukk tëfle ko ca daal di koy takk boo dee dem ci buur wala ab tooñkat du la mën a lor. ba tey sayyidina xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nee na boo bindee arrahim dogte araf ya lu mat ñaari téeméer ak juróom ñett fukk takk ko jaasi wala leneen du la mën a dagg. boo koy bind na ko koy tegale ni mu ware te rafet njortu. bu sa bopp di métti da ngay bind arrahim moom it dog araf yi ñaar fukki yoon ak benn takk ko def téere ba bopp bu dee góor la ci mbaxana la koy takk di ko sol bu dee jigéen mu takk ko ci boppam sunu borom dana ko saafara. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na wax nañ ne Xaysar buurub Rum mos naa bind Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallaahu taala ab bataaxel ne ko sama bopp day faral di métti lu bari lool te fatkat yi mënuñ ci dara yónnee ma saafara. boo ko amee mu yónnee ko am mbaxana ngir mu koy teg ci boppam muy def bu ko solee du yàgg dara bu ko solee du yëg dara maanaam muy def bu ko solee du yëg dara bu ko dindee tàmbulee yëgaat aw métit bu yéeme lool ba di ko gëstu fekk ci aw kayit wu ñu bind bismillahi rahmaani rahim. ba tey Seydina Omar radiyallahu taala anu ba mu yónnee Omar ibnul As Misra ngir mu doon seen kilifa ak diine radiyallahu taala anu ba mu demee daa fekk dex ga du daw mu laaj waa Misra ñu ne ko noonu mooy aadaam at mu nekk dañuy waajal jigéen ju mat a sëy ba mu rafet kilifaam ànd ja bu ñu ko sànnee ca dex ga mu door a daw mu ne leen loolu aaday jaahiliya daal di bind bataaxel Seydina Omar radiyallahu anhu wax ko mu daal di bind bismillahi rahmaani rahim yow niil boo dee daw ci lu dul ndigal amuñu ci yow aajo boo dee daw ci ndigalal boo dee daw ci ndigal nag dawal bu fekkee ci ndigal ngay daw nag dawal bañ ko sànnee ca dex ga mu tàmbalee daw aada joojee yàqu ba tey jii ci barke bismillahi rahmaani rahim. nee nañu Firawna njëkk mu daan woote ak yàlla daa tabax bu rëy wax ne nañu bind bismillahi rahmaani rahim ca buntu ba. Sëriñ Tuubaa nee na bismillahi rahmaani la bindoon ci buntu ba ca buntu bu mag ba. bi mu tàmbalee woote ak yàlla sunu borom yónni Seydina Muusa alayhi salaatu wassalaam ngir mu woo ko ci ak gëm yàlla subhaanahu wa taala. nanguwul Seydina Muusa alayhi salaam ne xamuma ci moom aw yiw lan moo tax nga yéexe ko yow sa borom nga yéex ko alak mu ne ko yow ak weddeem ngay xool bëgg ma xalak ko man maa ngi xool li mu bind ca buntu këram ba mooy bismillahi rahmaani ba ca newoon. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne loolu dañu xamal ne ku bind loolu ci buntu këram dana am kóolute donte ab yéefar la ndax ki bindoon loolu ab yéefar la te gis na ne ni ko sunu borom may ak wóolu ci àdduna muy Firawna mi gën a bon ñëpp. mais ba mu demee ba yàlla dogal nag mu sàggane tur yàlla dindi ko nag ci la ko sëñ Muusa alek ci la ko yàlla labale moom Firawna. ba tey bokk na ci mbooti bismillahi rahmaani rahim sayyidina Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sëriñam nee na sunu borom bi mu bindee xalima ga da ko defaral téeméeri am na téeméeri cat moom xalima gi
cat lu ci nekk ak moroomam mat na doxub juróomi téeméeri at bi ko sunu borom xoolee ci ak ragloom mu xar mu ne ko bindal ci àlluwa ji lépp lu nar a am ba bis pénc mu ne ko lu may njëkk a bind mu ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim. kon bi suñu borom di laaj xalima gi mu laaj ko lu may njëkk a bind suñu borom ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim mu bind ko ci juróom-ñaari téeméeri at suñu borom ne maa ngi giñ ci sak tedd ak sama tedd sama màgg bépp jaam bu bokk ci xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waxee bismillahi rahmaani benn yoon danaa ko bindal jaamu yàlla ak juróom-ñaari téeméeri at. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom bi mu bindee xalima ga ak àlluwa ja daa wax xalima ga dikkal mu dikk mu ne ko yow xalima gi suñ borom ne ko wubbi naa la suñ borom ne ko yow xalima gi ne ko yow wuy naa la yow saa borom mu ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim door a bind leneen ba mu bindee ba àgg bu mu bindee baaga leer gu mag génn ca moom ba leeral xaras ak lépp mu ne saa borom lan mooy baag yi mu ne ko loolu xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong ñoo ko moom ne ko bindal mu bind siin lu man ñetti leer génn ca benn ba naaw wuti xaras benn ba naaw wuti kursi yu benn ba naaw wuti àjjana mu ne ko saa borom lan mooy leer yi mu ne ko loolu mooy leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer gi naaw wuti aras mooy leeru ñi jiitu ci aw xeetam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam leer gi naawaat wutu kursi yu mooy leer gi naaw wuti kursi yu mooy leeruk ñi diggu doomu ci aw xeetam leer gi naawaat wuti àjjana mooy leeru ñi mooy ci aw xeetam ak ñi tooñ ne ko bindal miim mu bind miim leer gu gën a rëy génn ca ba leeral fépp la dale aras ba kursiyu xalima gi taxaw lu mat junniy at di yéemu ne saa borom lan mooy leer gi mu ne ko loolu mooy leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xarit sama bi yónnent sangu bi yónnent yëpp bindeef yëpp moo tax ma bind leen xalima gi ba mu déggee loolu bëgg a nuyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu diisoog boroomam mu may ko ndigal mu ñëw ne ko maa ngi lay nuyu yow yonent bi yàlla bi yow xaritu bi yàlla bi yow leeru yàlla gi sunu borom ne ko yaa ngi nuyoog moom waaye nekku fi bu fi nekkoon delloo la waaye man maa koy dellool ab nuyoo daa di koy digal mu bind bismillahi rahmaani rahim mu ne ko saa borom lan mooy turi mu ne ko man maay yàllaay ñi jiitu te yërëm ñi diggu doomu te yërëm ñi mooy ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom daa digal xalima gi mu bind bismillahi rahmaani rahim ba mu ko bindee ak leer génn ci siin gi mu bind ci ay malaayika alayhimu salaam malaaka mu nekk am 4 téeméeri junniy bopp bu nekk am 4 téeméeri junniy kanam gu nekk am 4 téeméeri junniy gémmiñ gu nekk am 4 téeméeri junniy làmmeñ ñoom ñëpp ñu bind bismillahi rahmaani rahim ci seeni kanam ñuy wax ci làmmeñ wu nekk bismillahi rahmaani rahim malaaka mu nekk lu mat junniy sàppe wër ko di xool ab jëxam naan bismillahi rahmaani rahim sunu borom yal na nga yërëm te jéggal képp kuy tàmbale lëf wax bismillahi rahmaani rahim ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom ne leen seere leen bu wér ne jéggal naa leen te danaa barkeel seeni jëf danaa nangu itam seeni yiw danaa bàyyi seeni ñaawteef duma leen ci topp ba tey bokk na ci mbóot yi képp ku yëkkati turu yàlla subhaanahu wa taala fi ci suuf sunu borom dana yëkkati aw turam te dana ko tudd gu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp téere boo xam ne turu yàlla subhaanahu wa taala da caa nekk wala baatub alquran bu ñu ko wàccee fi ab bërëb
sunu borom day yebal ay malaayka ñu koy wattu ci seeni laaf ba xartu bi yàlla ñëw yëkkati ko. képp ku yëkkati aw kayit bu turu yàlla subhanahu wa taala wala baatub alquran nekk sunu borom dana lay yëkkatil daraja ju kawe ci àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yëkkati aw kayit bu bismillahi rahmaani rahim nekk ngir màggal yàlla subhanahu wa taala ak bañ ñu koy joggi sunu borom dana la boole ci siddiq yi ñoo topp ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. dana wooye falal sa ñaari wayjur am mbugal donte ay yéefar lañ. Mansour rahmatullahi taala mos naa gis kayit bu ñu bind bismillahi rahmaani rahim mu nekk ci suuf mu for ko amul fu mu ko teg mu lekk ko ba mu tëddee gént am ku koy wax ubbil nañ la bunti waare ak xikam. loolu lenn la ci ay mbóoti bismillahi rahmaani rahim ak i jagleem yi nga xam ne yemuñu fenn. dogom ñeenteel bi nag ci ay njariñam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa Abu Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu boo dee jàpp waxal bismillahi rahmaani rahim malaayika yi lay bindal sa yiiw duñu noppalu. boo dee booloog sa njoñ waxal bismillahi rahmaani rahim lépp looy def te waxoo bismillahi rahmaani rahim iblis dafay ànd ak yow di def loola. boo dee seeg sa soxna sax waxoo bismillahi iblis dafay ànd ak yow di seeg soxna si. malaayika yi dañuy bindal aw yiiw dañ lay bindal aw yiw ba keroog ngay sangu kon booy boole sa soxna. te boo ci amee doom malaayka yi dañu lay bindal limub noyyi doom joojee ci aw yiw ak i sëtam. bu amaatee doom ba kenn desatul ci ñoom. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy dugg ci ab néeg saytaane da koy topp. bu duggee wax bismillahi rahmaani rahim saytaane wax ne amuma fu may jaar ba dugg. bu aw ñam dikkee mu ne bismillahi rahmaani rahim saytaane ne amuma ak lekk fii. bu ak naan ñëwee mu ne bismillahi rahmaani rahim saytaane ne amuma ak naan fii. kon julit warta sàggane bismillahi rahmaani rahim. boo dee tëdd wax bismillahi rahmaani saytaane ne amuma fu ma tëdd fii. bu duggee te waxul bismillahi rahmaani saytaane day ànd ak moom dugg. naka noonu buy lekk day lekk ànd ak moom. naka noonu buy booloo bokkul bismillahi rahmaani rahim te mën naa waral doom ja nekk ab moykatu yàlla wala mu gumba wala mu pat wala mu laggi wala mu dib yéefar. lu mel nii moo tax sunu boroom naan wasaarikhum fil amwali wal awlaadi ilal aaya. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na Jaafar ibnu Muhammad rahimahullahu taala nee na saytaane day toog ci sakaras nit buy booloo bokkul bismillahi rahmaani rahim muy booloo ànd ak moom ba génne am ndoxam ci biir pëyam te muy génnee am ndoxam moom góor ga. am na ko masa ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma sama soxna daa yeewu gis ci am pëyam lu mel ni sawara mu ne ko laaluk saytaane moo ko waral. boo dee booloog moom na ngay wax bismillahi rahmaani rahim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sutura si dox seen digganteeg jinne yi mooy ngeen wax bismillahi rahmaani rahim moo dox suñu digganteeg jinne yi. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sutura si dox diggante bëti jinne yi ak xawray doomu aadama yi bu ñu dindee seeni yére maanaam la tax ñu dul gisante jinne yi yàlla mën na musal ci seen melokaan ak seenu ñàngaay ak nee na bismillahi rahmaani rahim moo tax wax bismillahi rahmaani rahim. képp ku lekk lu am lor te wax bismillahi rahmaani rahim su du ko dor nee na. Seydina Omar radiyallahu taala anhu mas naa naan lu am tooke wax bismillahi rahmaani te doru ko mooy ba ko nasraani yónnee. nee nañu bàyyi muslim alxawlaani yu amoon na jaam bu jigéen bu ko bañoon ba koy tooke ci ndox waaye daawul am lenn lu mu koy wàññi. ba mu yàggee mu ne ko man tooke naa la ba tàyyi lu tax du la wàññi dara
amu yàggee mu ne ko man tooke naa la ba tey lu tax du la wàññi dara da kaa def lu yàgg. mu ne ko lu tax nga def ko mu ne ko da ngay mag mu ne ko bu may lekk wala may naan damay wax bismillahi rahmaani rahim daa di koy goreel jaam booba. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na loo gis am na cëslaayul alquran mooy fatiha cëslaayul fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim lépp looy jàmbat man nga koo saafara man na ko saafara insha allahu rabbi moom bismillahi rahmaani rahim. lii nag ab mottali la rek Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sax ne li ab mottali la dama ci indi yenn mbóot yu sew yoo xam ne nit yàlla yi ñoo koy xam. nee nañu baagi mooy taaru bi yàlla subhaanahu wa taala akuk matam. bu loolu amee danañ ci xam ne am na 2 fukki melo yu war ci sunu borom dale ko ci jaam jiitu dale ko ci am moom suñ borom ak ñu am jiitu gi ak des gi muy des wuute gi mu wuuteeg nit ñi taxaw ci boppam ak wéet gi mu wéet moom yàlla ak kàttan gi ko yàlla gi am moom suñ borom ak nammeel gi ak xam-xam bi akuk dund gu dul jeex ak dégg gi ak gis gi ak wax akuk nekkam di aji am kàttan di aji nam di aji xam di aji dund di aji dégg di aji gis di aji wax te yii bu saxee moo nuy xamal ne seeni safaan jomb na ci yàlla subhaanahu wa taala te ñooy njëkk kon loolu nañ ko bàyyi xel lu baax a baax ba tey dañ ci dégg ne ci loolu ne dara warul yàlla subhaanahu wa taala fa'aalu limaa yurid. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla suñu borom dara waru ko moo xam muy def ak di bàyyi am na ñu ne baagi mooy jooy mooy kat yi yowmal xiyaamati am na ñu ne mooy setuk jullit ñi ci sax sawara am na jullit ñi duñ sax sawara mukk am na ñu ne mooy set gi yàlla subhaanahu wa taala set ci yéefari moom yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne nag mooy buntam ñi koy tijji ñoo ñi sàkku mooy ñi xam dañuy sàkku ndax sunu borom subhaanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na subhaanahu wa taala sama buntu ubbi naa ko ci képp ku may woo wala ki may woo boog moo koy ubbi ki koy ñaan moom suñ borom waaye lu mat mooy ñi koy tudd di ko bàkk ak di jaamu yàlla di jàng askar yi waaye nee na ñooy ubbi buntam ndax ñoo koy woo waaye lu mën a am nag mbootum bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci baagi am na ñu ne mbootum baagi mi ngi ci tomb bi ci suuf ci mboolem ñi xam waaye képp kuy gis mbootum araf yi dana leer lool ci yow wara suta dolli ci loolu ma wax dara siin gi mooy ak kaweem kawe gi yàlla subhaanahu wa taala nag bokkut ak kawe gi nga xam ndax sunu borom amul bërëb amul ak wet amul no naan nii la mel moom yàlla amul loolu amul bërëb moom yàlla waaw nag ci bàyyi xel am na ñu ne siin gi nag mooy firndeel ne yàlla mooy dégg ñaan yi am na ñu ne siin gi mooy mbootam mañu lëm ni mu waxee kenn du xam ci ab xamam dara lu dul lu ko neex am na ñu ne siin gi mooy dégg kàddu yi am na ñu ne loolu lay firi siinu bismillaahi rahmaani rahiim ak yu dul ñoom am na ñu ne nag mooy suturaal ñi mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla subhaanahu wa taala nee na muur naa sama sutura
ci ñi may mooy am na ñu ne siin gi mooy gaaw ko xisaab ñetti pàcc la am nañu ñetti pàcc yi ci siin gi nag day junju li yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ak xilaafa ginnaawam fanweeri at lay doon bu jàllee nguur guy màtte moo cay tege ba tey boo boolee baa gi ak siin gi ci ñetti pàcc yooyu ñeent lay doon di junju ñeent xalifa yi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam muy Aboubacar Omar Ousmane Aliin kon gis nga radiyallahu taala anhu wares na leen a wekk màggal leen sopp leen te xam ne ñoo gën ñëpp ginnaaw yonente yi loolu mel na ni loolu mel ni luy mu ne nag loolu mel na ni luy xëccee jóge ci siin gi jëm ci mim gi mooy xamle siraatul mustaqimun di xamle ne diine yi lislaam amul benn dëgg-dëgg yeneen diine yi amul benn dëng-dëng moom diine yi lislaam dëng-dëng amul ci benn yeneen diine yi rek ñoo ko am jàddal def ci lu la neex waaye lislaam moom ko la ne yaa def lu la neex waaye dafa am loi am na sariha am na xaqiqa waaw mu ne miim gi nag màggu yàlla subhaanahu wa taala lay xamle akuk teddam ak xéewalam loolu lay ay xéewalam moom lay firi xéewal gi muy xéewale jullit ñi ak njéggal gi muy jéggal ñi ëppal ci ñoom am na ñu ne miim gi ittey yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay junju am na ñu ne war gi lislaam war mu kallaf am na ñu ne moom lay junju waaw kon nag loolu lay junju nee na may lu weex li ci biir miim gi leerug lislaam lay xamle ak lëndëmu kéefari Allah mooy koo xam ne ak amam daa war te amul genn te war na ku nekk mu koy jaamu aajowoowul jëm ci kenn te kenn ku nekk aajowoo na jëm ci moom arafu alif nag moo gën a màgg ci mbooleem araf yi boo xoolee xam ne araf yëpp faaw dañuy andi boo koy tudd ci ijji wala moom dong lañuy soppi muy doon weneen arafu ijji araf yëpp faaw da ci indi boo koy tudd ci ijji wala moom dong lañuy soppi muy doon weneen arafu ijji te alifuk Allah day firi benn nekk yàlla nekk benn daf koy firi daf koy kii sax un la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ba garab yi doonoon ay xalima géej yi nekk ay daa mboolem nit ñi ak jinne yi daje ak malaayika yi alayhimu salaam di bind maanaam bismillahi rahmaani rahim junniy at du ñu mën a bind benn xaaj ci fukki xaajam foofu la yem te loolu mooy li ma waxtu wi may kon Sëñ Alxaaji Mbàkke mi ko doon yaxalaat nee na nag
soxla yi bari na foofu laa mën a yem waaye téere bi yemul foofu Sëñ Tuubaa lim indi ëpp na li ñun ñi koy waxit soxla yi bari na waaye fi nga mën a yem képp ngay yem ba jëmmi jamono waaye yàlla subhaanahu wa taala dimbale nañu ba ni indi loolu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak njëñam ak saxaabaam lii nag ab dog la sopp nañ ci imaam mu xam li mu arafi fatiha te mooy téeméer ak ñaar fukk ak ñett ku xamul maanaam fatiha du fas ab sëy te ak julleem du baax ak kooram noonu te ku réer la ci mbooleem borom xam-xam yi matul seere lu mu rendi daganul matul imaam ku topp ci moom war naa baamu ak julleem faw ku sikk wax ji tàbbi sa war a faw bu neexee yàlla subhanahu wa taala alhamdulilah lépp lu yiw tey ak mat yàllaa ko yeyoo rabbil alamin moom ñëpp arrahmaani rahim mooy yërëme ci àdduna ak alaxira maliki yawmi diin moom bis bi nga xam ne doom du fa jariñe alal du fa jariñe diine rek moo fay jariñ iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu yow la ñuy jaamu duñu jaamu keneen wa iyyaka nasta'in ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal du na ko sàkku ci keneen ihdina siratal mustaqim dugal nu ci yoon bu amul benn dëng-dëng siratal ladina an'amta alayhim te loolu mooy yoonu yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam xayril maxdubi alayhim wala daalin waxuma nag yoonu yahudi ak nasaraani képp ku xamul maxanaam fatiha du am ab cër ëllëg bépp xarit budul yàlla subhanahu wa taala day jeex gépp xéewal gudul aljana day wëlbatiku mbugal mudul muy sawara kon nag lii moo nekkoon tontu bi soxna Jaara li ñu doon laaj ci ngëneelal bismillahi rahmaani rahiim mbokki taalibe yi dañ koy laaj kon mu ne woon nañ indi lii rek ci bismillahi rahmaani rahiim. waaw tubaarkaal la jëwriñ ji leeral yooyu am na solo lool basmala moom daa am solo lool macha allah te lu mat a xam la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci laabiri googu ak leeral gi waaw ñu ngi la si jaajëfal bu baax yal na la yàlla fay bu baax a baax macha allah. waa ci li ñuy tëjee rek mooy maanaam waaw mooy ana gën salaatu nga ñu indil tey ak lan nga ñu ci laabiri ak lan nga ñu ciy baaxee tey ji bu ko defee rek soxna Jaara ginnaaw bi ñu waxee ci basmala ak njariñul bismillahi rahmaani rahiim ba noppi yaakaar naa leen ci indi bu doon luy doy la ñaa doy na waaye nag lu baax du doy te luñ ci indi lu nekk bàyyi nañ lu ëpp loola ndax bismillahi rahmaani rahiim nit ak jinne ak malaayika yëpp mën noo xam lan mooy ab dayoom kon bu ko defee rek soxna Jaara tey dañuy dikk ci benn salaatu gu am solo salaatu gi mooy salaatu gi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci moom lañ ko jëlee mu indi ko ci jawahirul mahani bu Seydina Aliyu Harazim waaw Seydina Aliyu Harazim moo doon nettali wax Cheikh Ahmad Tidiane coom moo nekkoon moom Cheikh Ahmad Tidiane di doxal salaatul fatih ba ay jëmmi jamono nag mu gisoon salaatu gii bàyyi salaatul fatiha jàpp ko ngir ngëneel yi mag gi yan ci wax ba keroog rasulullah di ko joxaan ndigal mu dellu ci li nga xam ne mooy salaatul fatiha waaye doxal na salaatu gi ati salaatu gi nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na ngëneel lu mag gi li ñu ci wax moo tax mu jàpp ko mooy soo ko waxee benn yoon mi ngi tolloo xat mu juróom-ñaar fukki junni dalaa'ilul xayraat juróom-ñaar fukki junni dalaa'ilul xayraat 70,000 fois xam nga salaatu am na ci yoo xam ne 70 fois lay wax waaye gii 70,000 fois dalaa'ilul xayraat juróom-ñaar fukki junni dala soo ko waxee benn yoon te dalaa'ilul xayraat mbokk yi wax naa ko fi waxati ko mooy téere bu mag boobu nga xam salaatu ala nabi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak ñi fi jiitu saxal nañ ne ku ko takkoo ak ngërëmul yàlla Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam daana ko barkeeloo fonkoon na ko lool di ko tudd ci ay mbindam boo demee ci masaalikul jinaan nuuru daarin tudd na ko fa yaa ngi gis maanaam salli salaatan tajmahul xayraati muxjilatan dalaa'ilal xayraati mbokk yi Sëriñ Tuubaa dalaa'ilal xayraat boobu lay wax
dalailul xayraat Cheikh Imam Muhammad al Jazuli moo ko def. ñu ne sax ku ko jàng ci benn jotaay moom jeex moom sañ ngaa kitaabu ne man ci xaarif yi laa bokk ndax yombul ku dul xaarif mënu ko. mu nekk téere bu am solo te bari leer lool bari ngëneel ndax moom la taxoon mu def ko mooy ay soxna la gisoon ñu am tolluwaay bu kawe ci loo xam ne ñu ngi ko jëlee yool bi ci julli gi daan julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mii nag moom Cheikh Mouhamed Souleymane al Jazuli daal di def salaatu ala nabi yi. soxna yi àggoon nañ ci buñ taxawee ci teen sax dañuy taxaw rek julli ci chansaram teen bi day fuur soxna sum gisoon teen bi day fuur ba waaw day rembat bu ko fee mu tàngalim soxla yëpp mu dem. mu laaj ko nag ana lan moo la may lii soxna si mu ne ko bi kasrati salaatu ala nabi ci bari lu may julli ci yéen chansaram mu tëju am at taarif dalailul xayraat daa dina yàlla bu fekkee nangu na dellu siwaat ci man sànni ko ci géej gi mu dellu si ci moom te tooy raafut. moom la Sëriñ Tuubaa doon toppandoo ca jaalibatul maraaxib sëñ Musaa Ka ne keroog la fab jaalibatul maraaxib bi sànni ji def ga yóbbuloo mawaahibi ne yàlla maa ngi toppandoo Jazuli dalailul xayraat fi nuzuli moom jaalibatul maraaxib bi ko Sëriñ Tuubaa bindee pare su dellu see fi man te tooy raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba soofu. ba mu demee banaa ko ab sàndarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ ba taalif moo xam ne nangu na sëriñ Baay xaarif keroog la taalif rabbana axrijna min haazihil qaryati iz xarajna nga xam ne kon jaalibatul maraaxib moom it booba borom dalailul xayraat la Sëriñ Tuubaa doon roy foofa. kon gis nga kon dalailul xayraat am na wàccu ay bi kawe salaatu gi nag benn yoonam sax Mat Tijaan nee na taxoon mu jàpp ko nag ne ci at di ko doxal mooy salaatu gi benn yoonam mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki junni dalailul xayraat ñi xamul loolu ci wolof mooy 70,000 fois. kon ma wax salaatu gi wax gu diib nga xam ne ñu doon sàkk loola bu ko defee mbind mi ñëpp ko ci écran bi koo xam ne nag leerut ci yow boo ñu vocalé rek nu fexe ko kii te soxna jaar dina ko bind ci li nga xam ne mooy commentaire yi en français bu ko defee ku mënte jàng arab moom mën ko cee jàng. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaatan taxdilu jamiha salawaati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina salaaman yahdilu salaamuhum. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaatan taxdilu jamiha salawaati ahli mahabbatika maanaam waxin moo tax ma ne mahabbatik waaye mahabbatika wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaaman yahdilu salaamahum. kon mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di balwaat àq di leen baal àq di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. loolu xam ne moom la ñu sàkku ci béy ci rasul googu képp koo xam ne rek mën nga cee barkeelu rek mu nekk lu jëm ci liggéey bi bu ko defee incha allah rabbi ñu mën a bokkandoo yool bi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.